fii Lamp Fall tiim tey foofu moo doonoon digg kër gi fi lañ doon ndaa yi nekkoon ñu ko daan root fee ca barabu Sëriñ Abdou Khadir foofu la teen bi daan rootee nekk mooy teen bi nga xam ne sëriñ bi moom la gasloo woon sëriñ Mahmoud Begere ba tey boo demee danga fay fekk teen ba ñu di ca barkeelu loolu ci gàttal mën nañ ne moo doonoon kër gi fii ñu naan jullikaayu xiit bi di fa jullee tabaski ak korite foofu moo doonoon jàkkay sëriñ bi jëmmi kër sëriñ Saliou moo doonoon pénc bi sëñ bi daan toog ci garabu faw say niki lii moo doonoon Touba ci gàttal gannaaw ba sëriñ bi sancaat geneen kër tuddee ko Daaru Xuddoos nga xam ne bu bëggaan a fatu baa mu bëgg a dugg xalwa foofi la daan fatoo moom sëriñ bi gannaaw ba it mu sancaat geneen kër tuddee ko Daaru Naar muy Daaru Rahman nga xam ne fa la daan dalal ay ganam te tey muy kër sëriñ Souhaïbou bañ ci jógee sëriñ bi sanc yi fii nga xam ne tamit mooy Daaru Minam di kër sëriñ Basiiru tey ñeenti kër yooyu la sëriñ bi sancoon ci jamono ji muy nekk Touba loolu nag teewut tamit am taalibe yoo xam ne sëriñ bi daggaloon na leen kër ñu dëkk bi ku mel ne sëriñ Amsatu Jaxate ku mel ne sëriñ Omar Gueye waaye ku mel ne it sëriñ Mbàkke Buso mu dëkkloo ko fële ca Gede loolu mooy li sëriñ bi rëddee woon Touba di dëkk bi daan ko doxalee noonu waaye ci biir xalwa yooyu nga xam ne sëriñ bi daana ko dugg ci jumaay Daaru Xuddoos yi daan jàngale it moom sëriñ bi sëriñ Fàllu ak sëñ Modou Moustapha sëriñ bee leen dalal jàng waaye ci biir kër sëriñ Souhaïbou bu gën leen dalale muy Daaru Rahman ñu ko daan wax Daaru Naar boo demee ba tey jeexital yaa nga fa fa mu leen doon dalalee jàng kon ci mission yii la sëriñ bi nekkoon bu soxlaa boppam ci wéetaay digganteem ak boromam ñëw Daaru Xuddoos waaye ci wéetaay yooyu mu daan def moom sëriñ bi am bis ci la ko sallallahu alayhi wa sallam dikkalee muy yonent bi xamal ko ne ko man kat dama dikk ngir indil la garaat bii nga xam ne moom la ñuy wax garaatu xutbu suñ borom musu koo takkal ku yées ñeent fukki at te yow say ñeent fukki at manqué na ñetti weer waaye ci sa njàmbaar moo tax suñ borom ne ma naa la ko ci takkal kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne mooy gisante bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi ci diir bu yàgg ci mu koy liggéeyal waaye sëriñ bi bëggam lu rëy ak yitte ju kawe moom sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom la daan yar taalibe bi tax na mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko garaat bii nga fi indi de baax na lool te ñépp moom lañ bëgg waaye man nag sama bët jënd na lii mu ne ko sa bët bu jëlee lii ana loo bëgg ndax lii kat mën nga cee dund yow Ahmadu yàgg koo njaboote ak mbooleem ku la yaakaar dund ci ay teraangay àdduna ba mu daj te duñ ko jeexal ëllëg yawmal xiyaam ñu dekki ci ñoom ñépp nga yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe te dara du ci yëngu kon ana jeneen yitte nga am ci la ko sëriñ bi xamalee nag ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci sa wet fun la gis-gis ma buñ la tuddee tudd ma waaye it foo nekk ma nekk fa ci la yonente bi xamalee sëriñ bi ne ko ñii nga may gisee ci misaal bul jàpp ne mukk sunu diggante daa jege daan ne ko suuf sépp buñ ko tàllaloon ba mu tàlli ñu def ay per nos ko ci génn buum tàllal ko dana tàlli ba jeex te du tax nga yegg si fii ma nekk ndax sori bu ma la sori kon mbokk yi ngir sori gi mu ko sori
ñu leen di dig suñ ñaareelu tomb fas yéene yeggale nag diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi seen waxtaan woowa ana lan moo ci tukkee ci sabab yi nga xam ne mooy sabab bi baatin ci waral tukkib sëriñ bi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah